salaamaaleykum mbokku téléspectateur yu safoo di seetaan seen télévision Jama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di am mbégte bu baax a baax ak contentement tey ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñuy waa ATT muy aéroport travel tour ñoom ñi nga xamante ne chaque année dañuy def li nga xamante ne moom mooy gàmmuwaay fële sa fees tey nag ma àndandoo ak ñoom ñu daal di dugg fi nga xamante ne yëpp ñoom jaar nañ fi ànd nañ ak ñoom def li nga xamante ne moom mooy seen gàmmu ma daal di ñëw fii fekk fi aussi sama benn papa mu sant Guèye nag nekk sama papa ndax man Guèye laa sant ko moom mu nuyu ko bu baax a baax ziar ko jox ko wàcc waayam bàyyi ko mu nuyoo téléspectateur u Jama TV les itam papa nuyu naa la. waaw fay nañ leen waa Jama TV di leen sant ci seen i teewaay waaw comme jot amul nag vraiment ngeen déplacé mënuñ lu dul sant leen gërëm leen voilà man maa ngi tudd Abdourahmane Guèye nekk directeur de société nekk politicien nekk président ci ATT les amis de Fès bon di dem pendant des années waaw voilà defe naa ne loolu mën nañ koo ubbee waxtaan bi. macha allah comme ni ma ko déggee nee naa lan moo waral li nga xamante ne moom mooy sa partenariat ak waa ATT parce que dégg naa ne chaque année que je fais da ngay ànd ak ñoom dem lan moo waral fidélité boobu. waaw xam nga ñun dañoo bokk aéroport ñi ñëw aéroport ñun ñëpp ñu daje ba rafet. ñu def fa 40 ans def ak ñoom 30 ans donc kenn mënatuñ ci woon génne donc ci la ñu sosee yii yëpp président Moussa Sarr li taxoon mu koy sos li taxoon mu gën koo def dafa ne moom li ko doon gêné nga liggéey aéroport def fa 50 ans wala 40 ans ba retraité te duggoo avion loolu da koy nekk lu ko diis moo taxoon mu créé lii di jël suñu mag yi nga xam ne du ñu fay léeg-léeg mu jël ci ñaar ñett yóbbu leen Fès ñuy àndandoo nag ànd bi rafet ma dem nag ba ñu nommé ma président des amis de Fès waaw ànd bu yàgg la. seen voyage yi ni muy demee parce que boo demee benn bu neexee da ngay demaat xam nga des fois di nga dem benn bërëb am loolu fa metti nga toog mais dama gis ne boobu ba léegi yaa ngi ànd ak ñoom di dem lan moo waral nga taamu leen si loolu. xam nga li koy waral mooy ànd bu yàgg comme ni ma ko wax ànd bi dafa yàgg rafet te bu ñu demee groupe la bu xamante. groupe la boo xam ne dañoo yàgg ànd yàgg cheminer xamante moo tax lépp luñ ciy def dafay neex dañuy yàkkamti sax bu ñuy ñibbisi ñenn ñi duñu bëgg a ñibbisi moo tax ñu créé gàmmuwaat ndax dañuy ne 8 jours yi dafa gàtt léegi ñu dem daaw def ko 14 jours mu neex ñeneen ñi nag ne fokk ñu koy yokk ndax yëf yi dafa def léegi liñ ciy dolli mooy dafa ëmb lépp ATT ay professionnel lañu yëf yi dafa ëmb lépp li tax mu ëmb lépp mooy ñun xam nga ñun ay homme d'affaires lañu dañuy sonn moo waral léeg-léeg ñun dañ koy defaale vacances suñu defee réalisé bi ba pare nag nekk ci suñu bopp di nelaw xam nga foofu amul wuyu téléphone amul nangam au moins di nga mën a relaxer tuuti moo tax dañ ciy woo képp koo xam ne homme d'affaires nga ngay ñëw di ànd ak ñii parce que boo dellu si waatee rek da ngay xam ne vraiment vidé nga lu bëri ci sa yaram voilà. te aussi loko bi kese nekku si gis naa di ngeen def ay shopping di ngeen dugg parce que ñoom dafa nekk ñoo xamante boo ànd ak ñoom dañ lay duggal si biir dëkk bi am na ñoo xamante ne di nga ànd ak ñoom dem ba si biir da ngay dem def li nga xamante moom mooy ziar bi rek pare si mais seen dafa am ay shopping am noppala ko comme ni nga ko waxee ñu duggal leen si biir dëkk bi génne loolu nan la lay def. ñoo xam nga ñoom dañoo bëggul kenn mer dañuy yóbbu ay mag yu góor màgget yóbbu ay màgget yu jigéen ku ci bëgg a dem rek boo mënul dem sax yóbbu sa yaay ñoom encadrement bi moo am solo léegi nag du ñu bëgg ñu mer ndax bu ñuy ne cëpp rek jóge fii wàcc ci aéroport bi rek am na ay bus climatisé ay pullman yoo xam ne vraiment am na ñoo xam ne sax mosuñ cee yéeg bu ko defee bus bi day climatisé Moussa ak ñi mu àndal ñoom Babacar rek ñi yor ATT du ñu bëgg kenn dox bus bi dañ koy loué séjour bi yëpp su ko defee bu ñu jógee wàccee Casa rek dañuy juba Rabat ziare di Sidi Ben Arabi ba pare dem mausolée Hassan II fi ñu suul fi ñu leen rob ñaanal leen ndax Sénégal ak Maroc benn la suñ ci jógee topp trajet bi léeg-léeg ñu dem ba Fès nag bu ñu fa demee mooy daj dëpp ba waaw dañ fay am ay ñeenti fan ba Xadara Ndaw ak ñoom suñ fa jógee nag après dem Marrakech xam nga Marrakech moom ville touristique la bon après dañuy dem sax ñoom dañuy bëgg lu neex nit ñi yóbbul ñu ba Ifrane xam nga moom fa la nees bay wàccee léeg-léeg ñu bëgg lu ñu neex yóbbu ñu ba Tétouan xam nga mooy frontière Maroc ak Espagne kon ñoom du ñu xool prix ñoom xooluñu prix dañuy xool ne ñii ñuy yóbbu vraiment seen xol dafa war a sedd beneen yoon ñu andi ñeneen ñoom utuñ ci xaalis vraiment damay dem ba yàgg sax di leen tooñ di leen waaye yéen lii est-ce que di ngeen ci gagné waaw mais nee nañ nit ñi kontaan moo leen gënal vraiment nit ñu baax lañu.
macha allah ma gis sa ginnaaw photo bu yanj muy photo Serigne Fallou ñu ziyaar ko bu baax a baax moom tam ñaan yàlla yokk ay leeram tax ñu si barkeem te yow murit nga parce que affaire yi du murit du laayeen du dara képp koo xamante ne bëgg nga dem fees rek da nga si war a dem parce que nekkul aussi loo xamante ne tarixa moo la fay yóbbu. xam nga boo xoolee diine bi benn la ndax boo xoolee murit bi man bi may defal sëñ Soye bu siyaaru kaamil di ko ànd ak sëñ Seyid Ndiaye xam nga loolu yàgg na boobu sëñ Soye boo ngi dund léegi ak yeneen ci biir murit bi mais ànd bu yàgg te ñun bu ñu demee xoolatuñu ne dañoo fay déedéet dañuy teg fee prix bi ñu fay boo amee valise ñu jàppale la relation yi dugg ci biir nit ñi xam nga li ma leen di wax toujours boo gisee ku yóbbu pàppam wala mu yóbbu yaayam boo toppatoo pàppam wala yaayam bu ñu bisee mu ne Abdourahmane li ma defal mën na dem ba nekk kilifa gu mag goo xam ne foogoo ko woon li nga defal yaayam mën na leen jural yeneen relation xam nga boo xamee nit rek léegi nag ña fay dem yëpp fay billet bu toll noonu dama leen di ne naxante leen ak nit ñi parce que nit kenn xamul kan la ñun ñëpp dañoo daje mais ci biir daje bi nag dañ ciy amaat ay relation yoo xam ne boo dellusiwaatee di nga xam ne voyage bi jaroon na ko ndax dañ ciy yóbbu ay maire yóbbu ay nga gis ministre yu ci yóbbu seen yaay nga gis ay directeurs yu ci yóbbu ñëpp donc relation yooyu boo ko cultiver boo ñëwee mën na laa juralaat leneen ak leneen bon looloo tax ñu ne président Abdourahmane comme yow da ngaa mën a naxante yaatu nga ak yooyu yaay nekk président léegi damay toog ba yàgg sax problème am président Moussa ne non woo leen Abdourahmane mu ñëw régler ko bon man maa koy dem lijjanti ndax ouverture bi ñu am quoi bon ñu ciy woo nag def nekkatul affaire u murit ak tijaan non seulement di nga ànd ak ñoom di nga noppal sa yaram di nga defar sa yaram parce que bu ñu fa jógee nag ba jeexal fees ziyaar yeeg yooyu nag dañuy ñëw nag ci ñoom mu laa yàqub boo fa demee ñu defar sa yaram noo dantewaat sa yaram ci xamaam yi da ngay dem mu laa yàqub kooku beneen affaire la soo fa jógee ñëw ci xamaam yi ñu defaraatal la nag boo ñëwee vraiment xam ne li ma doon doxi du woon xaalis mais jar na ko voilà. waaw kontaan ci yéen rek gërëm leen sant leen parce que li may fàtte wax sax mooy diine gi dafa yaatu ndax gis nga photo ba ngay gis nii maam bu Kunta la maam bu Njaasaan gane si na ma fii ngan gu rëy léegi tijaan yi lu ñu xewle dañ may ne ñëwal xaadir yi lu ñu xewle ne ma ñëwal kon xam nga loolu diine bi rek moo ko man waaw li may tàggatoo nag mooy kontaan ci yéen gërëm leen sant leen gërëm waa ATT nag di leen ñaanal li ñu man yal nay kawe ñu bokk ko ak ñoom waaw foofu daal di nga dem ba ñëw doo dégg ku xuloo doo dégg ku xeex dañuy mënul daal lu dul di ñaanal ATT ku ci ñëw daal day ni ñii daal lan leen yàlla may fan bu gudd lii ñuy def ñu gën koo man ndax amuñu kenn kuy dugal sa xaalis ñëw di ko regretter waaw ay jàmbaar lañu yéen it ay jàmbaar ngeen ñaanal leen yàlla def ci wér-gu-yaram ñaanal réew mi yëpp waaw wasalaam. merci beaucoup ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom suñu papa boobu te duñ fi yam nee naa ATT dañuy àndal dafa bëri il faut ñu daal di dugg si ruxaate génn ñi nga xamante ne ñoom lañ àndaloon fi nga xamante ne moom mooy gàmmuwaat bale sa fees te du ma yem ak yéen fii du ma jógee fii damay am feneen fu may démarrer incha allah ngeen daal di ñuy xaar rek léegi seen télévision Jama TV. comme ni ma leen ko waxee woon sànq nee naa leen su ma jógee foofu du ma si yem ndaxte loo gis lu nekk jigéen daf see am solo lool ñu dem di fekk aussi suñu benn moment ma nuyu ko bu baax a baax jokko waa ci waayam bàyyi ko mu nuyoo téléspectateur u Jama TV leen si taan yaa booy nuyu naa la. maa ngi lay fay sama doom asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa département de Guédiawaye maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di présenté wu nag man la Adja Asta Diakhaby ñu naan ma Aïda Touré ma dëkk Guédiawaye 1053 liggéey ASEC naa nag 33 ans de service nekkoon nag ak waa ATT ñooy aéroport travelling tour ki nekk ci bopp bi di coordonnateur national et international Alhaji Moussa Sarr ànde ko ñi mu ko àndal le président di Abdourahmane Gueye ma toog nag di wax ci turu sama présidente madame Thiam madame Issa Gueye moom la ñu nommé présidentu ATT mu nekk nit koo xam ne ku baax la koo xam ne ci ànd bu rafet la ñuy ànd fees at bu ne macha allah man de su ma doon compter li ma dem fees mun naa compter lu baree bari
te lépp nag lu ci ëpp am na yu ma àndul ak ñoom waaye li ma ànd ak ñoom daal moo ëpp ndax li ma àndul ak ñoom xëy na personnel laa demee woon mais ànd ak agence moom ATT laa mës a àndal depuis le début nag de leur formation d'agence ñu formé ko nekk à l'ASECNA à l'aéronautique civile du Sénégal nekk nag ay produits aéroport international de Dakar Yoff léegi ñu ne international de Blaise Diagne Léopold Sédar Senghor lañ nekkoon suñu jeunesse ak suñu yëpp fa lañ ko def ànde ko nag ak sama càmmiñ yi nga xam ne ñoom ñoo am idée wu formé ATT tey ATT nag nekk agence boo xam ne ci yu njëkk yi la yu njëkk a créé ndaxte xëy na mu jégi lañ dégg sax agence yi yaa mais moom ci yu njëkk créé la ñu créé ko nag wax dëgg yàlla muy yóbbu nit ñi Fès ñuy ziyaare Seydouna Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala an di ziyaare surtout yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy ay taalibe Cheikh Ahmad Tidiane bëgg ko nekk lool ñu jël suñu tarixatul Tidiane jël ko ci famille maam Alaaji Malick di yëngu nag ci mbiru Tiwaawan yi bokk daayira nekk daayira ñu am fii ci koñ bi rek daayira sopp yonent bi ki ma toogal ci la bokk si sopp nabi la bokk ci xadara bi la bokk ñun nag ñu yëngu ci lu bare bari ci xadara bi ndax yàggul sax soxna Ummu Asi bu sëñ Mansour Asi bu sëñ Mansour bu maam Babacar bu maam Alaaji Malick soxna Ummu boo jaaree côté baayam nga gis soxna Ummu bu sëñ Moustapha bu sëñ Cheikh Mourchachidine war Mourchachidaat nga ñëwati ci sëñ Babacar boo jógee ci sëñ Babacar demati ci maam Alaaji Malick rek kon xam nga ñooñu booy ànd ak ñoom day fekk tarixa bi rek moo la ñor te tarixa bi nag képp ku ci ne ñaan nga yàlla ziyaari Cheikh Ahmad Tidiane may wax nag sama mbokk jullit yi sama mbokk jigéen ñi ñu ñëw seet waa ATT ndax bu ñu demee hôtel yi gën a mag ci hôtel yi lañ lay yóbbu ils ont dañu am benn programme boo xam ne man dama naan c'est pas possible ndax ñoom wutuñu ci ay taalube lañu rek di def yëfu taalube bëgg ñépp ziyaare Cheikh ndaxte seen prix amuñu concurrence ci prix boo xam ne bi c'est raisonnable beneen bi mooy bu ñu demee dinañ la yóbbu nga visiter waale Maroc yépp nag Marrakech fu ne dinañ fa dem nañ fi ba dem Tanger amul fu ñu demul macha allah ñun daal dinañ dem Rabat bu ñu demee it ci ubbeekukaay ba la ñuy dem muy si Sidi Alarbi kon boobu programme xam nga wàccuñu yoon ñu dem ziyaar ko def fa suñuy ñaan après continuer avion bi tamit dañuy jox place yu baax ndax ñun waa aéronautique la ñu nag ñun ñooy borom avion yi macha allah ñooy borom avion yi bu ñu duggee ne aéroport la ñuy commencer traité di ñu yóbbu salon d'honneur di ñu teg fii ñuy honorer taalibe yi bu ñu demee Maroc it bu ñu wàccee macha allah hôtel yi gën a bakkane la ñuy dem donc vraiment dinañ lépp looy xalaat nag ci Maroc ñun def nañ ko fa daanaka dinañ fa def shopping it waaye nag lépp mooy si xadara bi rek dinañ ziyaare dinañ dem tamit ci kii thermique bi Moulay Yacoub dinañ fa dem yóbbu suñuy pèlerin yi dinañ fa dem nga xam ne foofu président de la république yëpp fa la ñuy dem di defari seen yaram di sangu di ñaanlu foofu ndax la fa xew a fa xew loolu nag duñ ci dugg lool duñ ci xuus lool ku bëgg nag découvrir yenn yi da ngay nangoo paas di wax xale yu ndaw yi paasal leen seen yaay yeeg seen bàpp yi ñuy ziyaare Seydouna Cheikh bu njëkk mag ñi balaa ñoo dem Màkka wallaay dañ daan dem ziyaare Seydouna Cheikh ndax moo doon buntu bi nag man at bi ma njëkkee dem ànd ak ñoom Moussa Sarr dama ñëw rek ne di xool rek ma ne Seydouna Cheikh yaa nekk nii lii de moom musuma xalaat ne dinaa fi ñëw waaye ma ne ko Seydouna Cheikh man de bëgg naa ziyaari sa maam at boobu laa am billet Màkka ak devise dem Màkka ñëw demaat naa fi Màkka ñëw
fees bu ma la waxee lu mot 7 fois ndax li muy safkat ka ko mëcc ko xam ndax foofu kenn du fa yóbbu soxla ñaari yoon kon sama moroomu jigéen ñi maa ngi leen di woowaat ngeen ñëw xool waa ATT waa aéroport travelling tour le mot aéroport iye di leen wax ne agence bi nga xam ne mooy agence bu am fulla am fayda am personnalité ñi daan ànd di liggéey ñoo ko formé ba tey ñoo ko àndee loolu daal laa amoon lu may wax di xaar nag question réponse yi peut-être di présenter sama naataango bi ma toogal ñu bokk daayira mu tudd Aïssata Sall ñu bokk daayira bokk GIE ànd jàppalante pour un développement durable boo xam ne GIE bi ëpp na fi 20 ans fii ci département de Guédiawaye lépp lu fi jigéen nag di def ci développement durable ñun ñi ngi toog ñi ngi participer au développement durable de notre pays et des femmes di wax ne rek man mii de ba may yóbbu sama yaay ATT laa ko andi inscrire ko ba tey sama yaay mi ngi fi macha allah yal na fi yàggate wër waaye daf ma naan ay yaay booy yóbbu nga ma Makka ma ñëw nga yóbbu ma si Seydouna Cheikh laajal ñi ma toogal bi ñu demee si Seydouna Cheikh sama yaay dafay wax ba nga sentir ne li muy yëg foofu ci Fès mënu koo wax doomu aadama may wax ne paasu Makka cher na mais njaboot bi ku ci am loo yóbboo sa yaay wala sa papa Fès mi ngi mel ni yóbbu nga ko ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ku dem seeti Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wallahi góor googu ku fa dem xam ne kenn la te kenn du moom macha allah dem nañu ci jàkk joo xam ne buntu yu bari ma nga fa boo demee ba ñu wax la historique bi rek ndax waa ATT dañuy ànd ak ku xam historique gu Seydouna Cheikh di la waxal lépp ba mu ñëwee Fès fa mu jóge ci ay numadi te première année bi jaar nañu ñun Algérie fi mu ganee àdduna foofu ci Algérie ñun jaar nañu fa ñu dem fa xam ne fii kat la jóge ñëw Maroc la mu def Maroc nag ku bëgg a xam lépp nag te muy réalité ak du concret bu boobaa yow di nga mën a xam lan moo xew ci Seydouna Cheikh Ahmad Tidiane yal nañu ko yàlla gën a fayal ci barke Seydouna Mohamed sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf. mu ngi noonu comme ni mu ko waxee sama yaay macha allah man damaa kontaan si moom ndax sonn ma mi ngi noonu comme ni ñu koy waxee rek lu nit miin rek kenn du ko jàngal dama koy daal di bàyyi mu joxe dernier mot lan ngay wax waa Guédiawaye parce que daa dem fi nga xamante ne moom mooy Fès nee nga du benn du ñaar du ñett macha allah yàlla na gën a yokku nga toog ba njaboot gi di la paase même boo ko mënee lan ngay wax waa Guédiawaye si loolu. xanaa rek di woo sama naataangoo yi sama naataangoo bi ma toogal de mun na maa seede. ndaxte fii dañ fi yor ay natt yu mag a mag ma naan leen natt baax na lool de jënd ay bijoux baax na lool de waaye ana seeti Seydouna Cheikh ñi ngi nii toog dem naa ba di leen fi defal tontine di leen fi defal lu ne di wax waa Guédiawaye man Adja Asta Diakhaby Touré mi ngeen xam maa ngi leen di woo di def appel pour ngeen ñëw ñu ànd Fès li ñu naan ila Fès rek nag macha allah ku demul Fès rek bokkoo ndaxte tamit Seydouna Cheikh liñ ci wax yëpp dafa rëy moom nag li mu def ci diine bi li mu def ci diine l'islam te ñun ñi jokku ci te murit Tijaan ñëpp benn lañu ñun daal képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah ñi ngi lay woo murit yi ñi ngi si suñu biir ampagaay di ñëw di ànd ak ñun Fès tout le temps ndax xam nañ ne lii du caaxaan ñi ngi woo ñëpp rek tarixa boo munti bokk rawati nag tarixa maam Cheikh Ahmad Tidiane ak tarixa maam Babacar tarixa boo xam ne maam Alaaji Malick moo ko fi teg instauré ko au Sénégal ñu am chance lool chance bu rëy nag ndaxte nag kenn du Aj Malick macha allah moom it du kenn de macha allah moom mi xam bay wax lu bëri ci yonent bi li mu ci wax yëpp ku ko dégg jaaxle Seydouna Cheikh buñ la koy woyal ci biir tarixa bi da nga naan c'est pas possible kon boog di woowaat rek sama mbokk jullit yi di leen wax ne Adja Issa mooy présidente bi ñun ñu nekk ci bureau bi nekk membre de bureau mais nag doxewuñ ko waxewuñ ko
ñi ngi woo suñu naataangoo yëpp am na sax ñu nekk fii ci Ndakaaru nag sama géejawaay bi ñu commencé di dem di verser ca compte ba compte bi mi ngi nekk CMS képp koo xam ne am nga organisation bu bëgg bu ngeen ma gisee dinaa leen won orientation bi yóbbu leen ci ñi ma leen war a yóbbu ngeen continuer ñi ngi nuyu nag madame Mbaye moom daf koo dégg rek ñoo bokk daara alxuraan mi ànd nag groupe ma ngay dem di verser ja ca compte ba am na nag gàmmu ak gàmmuwaat ay waay bu ñu demee gàmmu ji gàmmoo fees du dara du lépp mooy gàmmu fees boo demee gàmmuwaat ba zikkër yi ñëw ba suñu mbokk taalibe cheikh yi ñëw ba waa ñaseen yi ñëw nga xam ne lépp dëgg la zikr yi macha allah zikrulaay laa ilaha illallah bi dañuy wax waaye marocain rek moo mën a gàmmu ñun gàmmu yiñ fa def bu ñuy demee bay tagg yonent bi bu ñu sor xollee wóor na yàlla man dama naan c'est pas possible moom rek moo jara sor xolleel nag suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam Seyduna Cheikh Ahmad Tidiane di sëtam direct di léppam ñun nag ñu jokk ci rek nag macha allah ah man de maa ngi ñaanaleer sax nag samay doom cotiser leen de daaw demuma waaye ren de takk naa sama saak ila Maroc mu ngi noonu ila Maroc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom suñu yaay comme ni ñu ko waxee nee naa ila Maroc waaye boo si àndulee ak ATT doo am voyage bu neex loolu dafa leer dañuy daal di jógaat fii nag incha allah àndaat ak ñoom rek daal di duggaat feneen nee naa la du ma pare ak ñoom tànk li ma yëkkati rek matul merci beaucoup. maa ngi leen di remercier yéen ñi yore caméra bi boo mën macha allah di vraiment di xool seen télévision bi di leen wax ne à partir d'aujourd'hui dinañ ci adhérer di seetaan seeni activité defe naa Wakaam ngeen nekk ñu kontaan lool macha allah yow tamit def journaliste bi ñu ngi lay nuyu di la sant di leen ñaanal jëkkëru barke ci barke Seydouna Mohamed. jóge fi nga xamante ne moom mooy Géejawaay ñu ngi nii zone de Petit Mbao fa la ñu nekk fekk fi aussi suñuy papa ñoom tamit dañoo bokk si ñi nga xamante ne ñoom ñooy ànd ak ATT chaque voyage de gàmmuwaat bi dañuy ànd ak ñoom daal di si dem ma daal di nuyu ki nga xamante ne moom lañ fi fekk si ziyaar ko bu baax a baax jolo sa wàccuwaay bàyyi la nga nuyoo téléspectateur Jama TV yi lay seetaan. ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant man maa ngi tudd Mohamed Pouy dëkk Petit Mbao sur la commune au niveau de la commune de Mbao agent là nag au niveau de l'ASECNA ATT bi nga xam ne moom mooy organisé depuis 2015 projet de voyage au Maroc pour le Gamou de Fès depuis 2015 yàlla def na chaque fois man maa ngi ànd ak ñoom def naa ak ñoom voyage 2015 def naa ak ñoom voyage 2016 def naa ak ñoom voyage 2017 def naa ak ñoom voyage 2018 et def naa ak ñoom voyage 2019 donc def naa ak ñoom 5 voyages et vraiment lu tax ma def ak ñoom 5 voyages dama gis seen taxawaay ni ñuy organiser voyage sur le plan religieux sur le plan administratif ak sur le plan social assistance bi ñuy def yooyu yëpp moo tax ma taamu leen di ànd ak ñoom bien avant nag may ànd ak ñoom au niveau de suñu service muy ASECNA au niveau de l'aéroport dañ fa amoon benn amicale boo xam ne bi depuis 2006 aussi ñu ngi doon organiser genre voyage yu mel ni di dem Maroc di def gàmmu Fès man premier voyage bi rek laa raté 2010 mais 2011 ànd na ak ñoom 2012 ànd na ak ñoom 2013 ànd na ak ñoom bon xaw naa am expérience toujours di ànd ak structure ñuy dem di def voyage au Maroc ci gàmmu gi à Fès mais expérience boobu ma am tamit tax na ma gën a naw ATT ni ñuy doxale ATT na ki koy jiite mooy suñu doyen laa koy wax Moussa Sarr xam ne ñu bokkoon service ñu nekk fa mu taxaw ñu jiite ñu vraiment organisé depuis Abri structure bu njëkk bi Abri la ak collaborateur ñoom Babacar ak ñoom Boubacar Diop Babacar Diagne ak Boubacar Diop ñëpp ñu doon organisé expérience boobu ñu am nag moom la ñu continuer ba léegi donc vraiment muy structure boo xam ne bii man chaque fois damay bëgg di ànd ak ñoom di voyager parce que franchement ànd ak ñoom di voyager
xéewal rek laa si gis et looloo ma may fit ba sama famille yëpp aussi ma leen xëcc di ànd ak ñoom ñuy dem di voyage sama yaay ànd na ak moom benn année ñu dem voyager dem def gàmmu gi à Fès même année boobu aussi tamit ànd naa ak sama frère petit frère bi ne sama kër Moustapha Sy Djamil borom Fass sax lañ koy wax ànd nañ dem voyager ci la même année aussi ànd naa ak sama beneen frère Ablaye Pouy moom c'est le maire de la commune de Mbao ñu ko gën ko xam si turu Ablaye Pouy Obama ànd nañ fa aussi voyager fa aussi moom Ablaye Pouy aussi il a très bien le maire Obama il a très bien apprécié le voyage ba tax na am na aussi moom bu mu ñëw ku mu indaale Mariama Faye bi nekk marché poisson et man aussi tamit par la même occasion ànd naa ak sama femme Ndeye Ndoye ñu gën ko xam ci turu Ndeye Ndoye madame Pouy ànd nañ 3 fois aussi effectuer ce voyage au Maroc pour gàmmu gi à Fès donc yooyu yëpp dafay firnde rek voyage bi niñ koy organiser moo professionnel moo rafet moo neex moo bi am day ànd ak famille moom yëpp daal di dem te si biir wax dégg naa aussi nga ne monsieur le maire bi nga xamante ne moom moo nekk fii Petit Mbao ànd sa frère la ànd na ak yow dem ba am na keneen te boobu ba léegi yéen a ngi xool ay nit yoo xamante ne ñu ngi bëgg ànd ak yéen. waaw c'est vrai loolu moom mën nañ ko firnde parce que voyage bi yàgg naa voyager nag parce que fi may liggéey muy ASECNA dinaa dem ay voyage mission ak stage donc aussi am naa chance aussi ànd ak sama femme ñu dem def beneen voyage donc xaw naa xam voyage comment ça se passe mais voyage Maroc bi gàmmu bi à Fès chaque fois bu ma fa demee damay sentir un plus loo xam ne masuma ko sentir sama benn voyage am naa chance dem voyager aux États-Unis ànd ak sama femme jël sama congé ñu dem def fa 1 mois mais vraiment voyage yi may def Maroc Fès ci gàmmu gi mënuma ko comparer ak voyage États-Unis donc pour dire vraiment voyage Fès bi li ma ciy sentir li ma ciy dund foofu rek laa koy dundee am naa chance voyager Europe dem naa France dem naa Espagne dem naa Italie dem naa Belgique mais amul benn voyage bu ma mën a comparer ak voyage u Maroc bi ci gàmm gi Fès ak structure ATT ñoom Moussa Sarr ñoom Boubacar Diop ñoom Babacar Diagne les collègues là vraiment ni may nekkee ak ñoom voyage bu ñuy organiser la ma fiy sentir foofu rek laa koy sentir moo tax tout le temps nag xarit bu ma am ma commencé ko ci mbokk yi may ànd ak ñoom comme ñu yàlla def na ay taalibe Cheikh lañu ànd ak ñoom ñuy dem Fès tout le temps même sama frère le maire Ablaye Pouy Obama le maire de la commune de Mbao bi mu demee aussi une fois ba découvrir voyage bi am ko mu àndal moom aussi dafa décider l'année suivante jabaram daf ko yóbbu aussi mu dem voyage avec la structure waaw man aussi am na sama yeneen 2 sœurs yu ma yóbbaale woon ñu dem voyage avec la structure waaw xam naa damay lancer un appel comme ni ngay wax Petit Mbao comme fa laa dëkk commune de Mbao mais damay weesu Petit Mbao ak commune de Mbao damay képp ku bëgg a voyager à travers le Sénégal à travers la diaspora nga bëgg a voyager dem gàmmu gi au Maroc à Fès nga ñëw ànd ak waa ATT xam naa ne ku ànd ak waa ATT voyager dem Maroc pour gàmmu gi Fès doo ko réccu parce que chaque fois ñoom dañuy allier ñetti paramètres premier paramètre bi mooy comment dire la rubrique religieuse côté religion ensuite rubrique kii bi dañ koy si allier rubrique touristique ensuite dañuy allier aussi rubrique shopping bi waaw fàtte naa wax aussi ñoom ni ñuy organiser voyage li tax ma ne gisuma ko ci beneen voyage ma mas a def boo demee am naa chance nag avant may ànd ak ñoom di dem Maroc jëkk naa dem Maroc bon xamoon naa Maroc avant may ànd ak ñoom mais boo àndee ak ñoom dem Maroc ci benn voyage da nga ciy am possibilité découvrir Casa dem découvrir Rabat dem aussi découvrir Fès à travers structure yi nga xam ne bu dul woon ñoom man découvrir ma ko woon surtout am na benn station thermale bu fa ne bu ñuy wax Moulay Yacoub chaque fois da nga fay mën a dem nga defalee bain thermal te ku ko def ci ñun après di nga wax di nga seede yow li nga senti ci sa yaram ensuite bu ñu fa jógee ñu dem découvrir benn zone touristique benn région touristique parfois dañuy choisir Marrakech dem fa et souvent aussi ñu choisir beneen
ah parfois ñu dem Ifrane fu ñuy tuddee zone boobu la ñuy tuddee la Suède de l'Afrique parce que souvent bon peut-être ñun ñu voyagé wul dem Europe rek ngay dem pour gis fa glace mais foofu il nous est arrivé avec structure ATT ñu voyagé dem Maroc dem Ifrane gis fa glace découvrir vraiment européen li ñu découvrir ci seen dëkk bon moo tax vraiment voyage bi moom man chance bi ma am ni ma ci dund ak ñoom loolu laay wax sama xarit yeeg sama am di jàmm ji ak tout le Sénégal ak toute la diaspora ku ci bëgg a dem Maroc nga ànd ak nga jokkoo ak la structure ATT dirigée par le coordinateur Moussa Sarr et les collaborateurs Babacar Diagne Abdourahmane comment dirais-je Boubacar Diop ensuite fàtte woon naa sax ñi yàgg dem dañuy dem ba ci biir voyage bi am fu mu leen toll ba ñu organiser benn structure bu ñu tuddee les amis de Fès c'est des anciens yoo xam ne yi mën naa ci tudd ku mel ni Abdourahmane Gueye mën naa ci tudd ku mel ni Mansour Sakho qui est à Joal ak man mi ak ñoom Oustaz Asnia ak ñeneen ñoom Assa Diakhaby bi ak ñëpp ñu tëral structure boobu pour chaque fois ñuy gën a mën a jokkoo di gën a xool voyage bi ci yenn conditions yu gën a baax yu gën a mën a jëriñ doomu aadama lañ ciy gën a mën a taxawee bu ñu demee foofu daal loolu moo tax may woote ñëpp daal ku bëgg a dem daal nga jokkoo ak structure bi incha allah waaw kon jërëjëf man maa leen di gërëm di leen sant kontaan naa lool te di ñaan yàlla vraiment gàmmu gi ñuy dëgg ñu dem ak jàmm te bu ñu demee lépp lu ñu fa ñaan yàlla nañ ko yàlla na ko yàlla nangu ñu dellu siwaat ak jàmm bàyyi njaboot gi ci jàmm ak salaam fekk siwaat leen si jàmm ak salaam waaw kañ ATT daal ñu ngi wax ci lu gën a baax ci lu gën a rafet ci lu gën a neex daal waaw jërëjëf. biir wax nag dañ si dégg lu am solo mu nekk ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire ñu gën ko xam ci Obama moom muy nekk maire Mbao moom itam dama koy daal di dalal fii mu daal di ñëw wax ñu ay émotion yi nga xamante ne si la àndoon ak waa ATT dem def voyage bi nga xamante ne moom mooy gàmmuwaat bi Aïcha mi ngi noonu dama koy daal di ziar bu baax a baax moom monsieur le maire jox la sa wàccuwaay bàyyi la nga nuyoo téléspectateur yu Jama TV yi lay seetaan. maa ngi lay nuyu waa grand journaliste di nuyu ñi seetaan Jama TV au niveau national comme international parce que chaîne la bu ñu bari di suivre maintenant di leen gën a encourager alors du coup di nuyu aussi ñi nga xamante ni ñëpp dinañu xàmmee ci côté yëpp moo xam ci côté Maroc àndandoo voyager wala ci weneen wàll wuy yëngu ñu xàmmee ñun ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen nuyu di nuyu waa ATT ñëpp nag. ay ci su ma déggee si biir li nga xamante ne sama tonton wax na ko léegi nee na ànd nga ak ñoom def li nga xamante ne moom mooy voyage gàmmuwaat bi lan nga yëg lan moo nekkoon sa mbégte. waaw mais sant yàlla rek parce que xam nga taalibe Cheikh moom loo ko wan lu dul Fès lu dul Tivaouane moom jàpp na ne wanaguloo ko dara alors du coup suma grand frère Mouhamed toujours il me parlait dem nañu Fès gis nañu lii def nañu lii bon bien vrai que man dem naa fa avant may ànd ak ñoom voyagé naa fa dem naa Fès dem naa lépp mais moom su may expliquer bon day mel ni que man fi ma dem ak moom fi mu dem bokkul waaw du coup ma ne que non yéen il faut mu àndandoo ak yéen ma xool bon mais vraiment ay bi ñu àndee ñu dem dans ce voyage du coup li may jëkk wax mais c'était pas cher c'était pas du tout cher bon bëgguma wax lu ñu joxe parce que xamaguma ndax nu ndax am na lu si tegagul wala déet voilà donc 800 000 c'est bien nous autant c'était 700 et quelques je crois 723 000 yooyu donc presque depuis léegi mu mat 5 ans peut-être ou 4 ans li ci dolli ko bariwul mais bi ñu demee li ñu joxe ci xaalis ak hôtel yi ñu dem lu ñu jël ci ay car daw ko ci kilomètre ñu defal ñu ko ay xéewalu siiseen ñu jëfandikoo ko bërëb yi ñu dem ziyaare ji ku ne la nit mën na def lii ci 700 et quelques mille à peu près 800 000 mais tu dis que c'est pas possible waaw donc loolu mooy première chose bu ma frappé beneen bi mooy yàlla def na j'ai eu la chance quand même de voyager que ça soit avec l'État que ça soit avec mes amis maires ci ay mbir yu bare mais maanaam dañuy wax ci wolof ñu ne ku ñu yàgg a yor loxo yu ñu la téye nga xam ko alors ni ñuy ànd ay nit dem feneen sympathie ba fay am toppatoo ba fay am waxtaan ba fay am ci waa ATT kese laa ko gisee franchement j'ai le courage de le dire et de le dire à haute voix dem naa nag ànd naa ñu bari voyage je vais pas citer mais vraiment alors li ma fa gis mu dal suma xel te de fait que ba may dem yàlla dama jël risque rek
yóbbaale ànd ak suma yaay ànd ak suma ñu ma nekkandool ci mairie bi ànd ak suma rakk suma frère bon on a pris le risque daal vraiment d'aller presque en famille ak ñu may liggéeyandool yóbbu leen mais j'ai pas été déçu maanaam daal amuñu si dara lu ñuy rëccu ci ànd boobu lépp rafet na li ci gën a neex mooy da nga daan ànd ak nit sax dégg naa des fois bu méttee dañu jël seen i bâche nëbb ko pour bañ boo sonnee sax dajee ñoom ñu ne kaay di ma mais ñoom ñoo lay wër na la ndax ça va lan la nangam je me rappelle bi ñuy dem mu laay nu mu tuddati fi ñu doon sangoo mu laay yaxub daf doon wis jour boobu ñuy jaar si ban ni ñuy jaaree war a yëg ci genre montagne mag ñi xawoon am problème avec montagne bi comme dafa xaw a wis xaw a tooy mais ñoom ñi ñu indi encadré ñoo ñëw di ñu jàpp man j'ai refusé parce que maa doon jàppale ñeneen kii ñi pour ñu yëg mais maanaam yërmaane boobu lu ñu àndaloon ak pèlerin yi di leen jàpp man suñu mënoon boot dañ leen di boot si affection bi ñu amoon ci ñoom ci je veux dire benn soutien un appui xam nga nu ma ko mën a tuddee loolu moom ma gën a frappé ci ñoom alors ce qui a fait que année bi ci topp dama yóbbuwaat sama soxna nekk dem leen ànd ak tax ñu ànd ak sama beneen sœur ñoom ñëpp ñu dem et j'avais envisagé vraiment yenn at yi après yàlla def Covid bi yegsee on n'a pas pu donc continuité boobu mu am benn rupture mais lu may gën a lancé message mooy bokku maire yi parce que expérience moom alors dañ koy partagé parce que man yóbbu naa fa ay nit yóbbu naa lu war a mat ñaar fukki nit màkk bien vrai que amaguma chance dem maanaam bokkuma ci woote bi man nga am ay milliards daal woote bi su ñëwee soo dencul woon 1000 francs sax di nga dem yóbbu naa lu war a mat ñaar fukki nit màkk yóbbu naa ay nit fees mais des fois maire yi dañ naan man kat mënuma yóbbu kenn kese bàyyi ñu ci des mais kenn kooku su dee mënoo ko yóbbu soo ko doon yóbbu fees dina mat juróomi billet wala ba juróom benn nit yoo war a mën a jël pour yóbbu leen et tu gagnes en capital de sympathie ci ay grandes familles yu bari ñu ne kii kat moo yóbbu suma yaay sëriñam ba mu bëggoon wala suma papa sëriñam ba mu bëggoon dem gis ñëw et pourtant le maire pas trop dépensé c'est juste 800 millions lépp a ngi ci biir donc c'est presque 8 ou 5 ou 6 fois donc benn billet boo xamante ni mënoo woon jox kenn pour mu dem màkk parce que da nga jàppoon da nga xawoon a xeeb mais tu amènes beaucoup de gens à Fès te ATT est là avec un prix boo xamante ni vraiment alors abordable ku nekk mën na si donc à mes amis autorités loolu la leen di gën a bàyyiloo xel alors am na ñu bari dem nañu màkk demati mais amuñu chance dem Fès te Fès nag yegg fa moo la mën a tax nga xam et ñii demagul màkk it dama fa yóbbu ñaari nit Fès année bi ci topp moo yóbbu leen màkk man waaye am ngeen chance de ñu ne ba ñu demee Fès dañu ñaan ne déwén màkka ci war a topp parce que c'est la suite logique ma ne boo ni yéen da ngeen ma complot à Cheikh donc juste pour dire que alors c'est beau et puis en même temps je termine pour dire que tourisme bi da ngay dund loo xam ne alors si tourisme bi ay découverte yoo xam ne c'est extraordinaire au Maroc et tu dis que c'est des choses qui n'existaient même pas en tout cas en Afrique da nga koy dund da nga koy xam et ci côté social nga duggandoo ak nit ñi nekkandoo ak ñoom mais surtout sénégalais yi ngay àndal man tey damay dem seto suma bët bëgg a xonq ma tourné gis koo xam ne Fès laa ko xam woon ñu àndandoo woon dem Fès mu lijjantil ma sama soxla si saa si ma dem et ñu may dégg xam nañu li may wax et yeneen service am na ñoo xam dañ may woo mais man lay duyu kër monsieur le maire ñoo àndoon Fès ma ne ok d'accord dama soxla nangam ci maire bi mën na la ñëwal wala yónneel loolu xew si suñu biir nag il faut nga dund ko pour xam ko j'exhorte tout le monde ak ñu dund loolu jàng ci culture bi jàng ci religion bi mais am des relations yoo xamante ne day devenir une recherche boo xam ne ku nekk mën nga si bénéficier bon du ma guddal parce que xam nga politicien moom doublé d'un enseignant quand il parle il va parler mais yal na yàlla defal ñëpp xéewal ATT yàlla gën leen jàppale ba fi ñu teg seen tànk yàlla jàppale leen mu gën a dëgër jàmbaar amu fi ko yàlla jàppale moo fi am te gis naa ne fi ñu teg seen tànk baax na yaa na leen yàlla jàppale ba liñ ci bëgg yëpp ñu am solo weesu seen njort asalaamaaleykum wa rahmatullah waaye Jama TV vraiment alors en tout cas matériel baa ngi fii y a des personnes très charmantes ñu ngi fii xam-xam baa ngi fii parce que ce qui fait la différence des journalistes c'est de pouvoir woo nit di ko déglu nit soo koy interviewé waroo ko wan ne maa la si ëpp xam-xam si li ma lay laaj bon bu ko woo
donc gis naa si yéen dal boo xam ne soo nit ki ñëwee toog du wax ak yow dañ koy jox micro déglu ko di ko def ay relance yu ndaw pour di ko gën a orienté loolu nag nekk ci yéen c'est une formation extraordinaire boo leen fa tegg seen tànk yal na yàlla gën leen jàppale. merci beaucoup ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ñun dañuy dem fee te moom moo ñu yóbbu ayca mi ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax dañuy daal di jógewaat fii rek incha allah bu ko defee ñu daal di dem fekkiwaat keneen rek si feneen nee na ak ATT du ma doyal parce que saa bu ma demee rek damay dund expérience bi ma fiy jëlee parce que jigéen des fois daf siy baax di remercier bu baax a baax ñi nga xamante ni te ñoom laa àndal dañuy daal di jóge fii rek daal di demal xoolaat fan la ñu war a yóbbuwaat tey incha allah. écho bi noonu comme ni ma leen ko waxee woon rek nee naa leen jógee nañ fi nga xamante ne moom mooy mbaaw daal di ñëw Ngor fi nga xamante ne fa la lébu cosaanoo mu ñu koy wax tànk Ngor Wakaam Yoff ñun ñëpp benn lañu ba tax moo fi duggee tey dama am mbégte bu baax a baax ak contentement fekk fi sama benn tata ma bàyyi ko moom tamit mu nuyoo ak téléspectateur Jama TV lay seetaan gannaaw ba ma la nuyoo jox la sa wàcc waay. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim damay commencer par nuyu ñi ma toogal ñi ma bokkal jotaay bi. nuyu téléspectateur u Jama TV à travers le monde entier la ñuy wax du ñu yem Wakaam rek gi mu nekk particulièrement nag lébu gi muy Ngor ba Tubaab Jalaaw maanaam région de Cap-Vert ñëpp ma nuyu leen sargal leen jox leen seen wàccuwaay seen yéeguwaay sax laay wax parce que dañuy jóge fii yéeg dugg ci biir mbokki lébu yeneen yëpp sant leen ci ñëw bi ngeen ma fekk fii ci sama biiri mbokk war a mën a xam sama biiri mbokk lan laa fi ñi ma nekkal tamit lan laa seq ak ñoom lan moo indi sama jokkalantoo ak ATT bi leen soxal yéen donc sant ñëpp di wax alhamdulilah. pourquoi ATT lan moo tax nga taamu ATT. en fait laaj nga ma lu ma sawar a tontu neex ma parce que damay commencer par def historique damay agent ASECNA muy agence pour la sécurité de la navigation aérienne depuis 95 maa ngi foofu mais dama fa fekk sama ay yaay fekk fa sama ay papa fekk fa ay mag fekk fa ay rakk ñuy ay góor di ay jigéen ñu tatagal ñu wan ñu yoon parce que man de formation à la base contrôleur circulation aérienne la école ASECNA bi nekk Niamey Niger ñu koy wax EAMAC école africaine de la météorologie et de l'aviation civile fa laa génne en 1995 donc ñëw fekk tey ñi nga xam te ne ñoo ëmb daanaka ATT donc mu doon ñoo xam te ne ñoo ñu tette ñun ci métier bi ñu dugg man ci gravir ay échelon ba yàlla def ci mbaaxam may ñu li ñu jàng di ko liggéey ñu mën a gravir échelon yépp ba mën a encadrer yeneen xale yi ñëw grâce à ñoom ba ma mën fa nekk contrôleur d'aérodrome maanaam ñiy jokkalantoo avion yi nan la ñuy demee ñiy dem ak ñiy ñëw nañu wàcceek ainsi de suite nekk approche CCR ensuite nekk chef opération ATC maanaam ëmb contrôleur yi nekk ci centre bu mag bi jóge ci loolu en 2015 yàlla ci mbaaxam toujours ma am représentant boo xam te ne du ma wax tey te santuma ko muy Ablaye Diouf mu dénk ma commandant d'aérodrome mu Dakar bi tey di Yoff militaire donc de 2015 à 2017 ba ñuy toxu avant ñuy toxu mu dénkati ma chef unité circulation aérienne maanaam may gérer tour bi ba tey jii ñuy wax bu jas maa koy gérer mais li may wax rek toujours waa ATT ñi ko ngànk tey dama raame seen kanam dox seen kanam ñu tette ma ñoom ba ma mën ci dem li tax ma taamu ko bokk na ci xam ñi ko ëmb déjà mais xam bi rek doyul seen jikko laa xam cheminer ak ñoom ñu créer benn association bu ñuy owee am Fawa muy association Mam Fawa Douele képp kuy jigéen au niveau de l'ASECNA représentation bi bokk ci
li tax ñu def association Mame Fawade Wele boobu parce que si à travers le Sénégal dafa nekk benn fédération ñun ñu nekk section ci biir fédération boobu donc représenté leen au niveau de la SECNA muy représentation aéroport ba tey ñu ngi continuer di ko def ñu ne léegi ñun ñii di liggéey aéroport war nañu mën a joindre l'utile à l'agréable war nañu mën a def sunu diine jokkalantoo diine yeneen yi ak diine yeneen yi ba pare kon sunu cadre liggéey ñu koy gën a ñoŋal di gën a professionnel sànq nee naa la jigéen ñëpp parce que si am faawaa boobu di nga ci fekk ay catholique di nga ci fekk ay expatriés maanaam ñu dul ay Sénégal pour rappel seulement ASECNA 18 pays ñoo ko bokk fukki réew ak juróom-ñett donc jigéen ñooñu même bu ñu leen affecté fii ñu bokk ci am faawaa boobu ñu namm tëral sunu ay cëslaay yoon ne tukki la ñuy gën a xiir nit ñi pour que ñuy mën a décompresser naam ñu ci bëri dañu tàmmat di tukki jël vacances mais ATT woon ñu tourisme autrement autrement pourquoi parce que domaine religieux bi nekk na si te sànq dama la wax si sama wax ne la sama biir wax ne la ay chrétien dañ ci nekk xam nga boo ne tourisme religieux rek ni maa ngi dem Fès damay dem ziyaare ji Cheikh Ahmed Tidiane Chérif rabiyallahu ta'ala anhu dafay mel ni da ngay beddi ki dul jullit mais ak ATT da lay permettre nga mën a ànd ak ki dul jullit parce que dina ko permettre mu visiter non seulement mais mu gën a xam ni cëslaayu diine l'islam mooy booloo déjà mooy fraternité boobu parce que li ñu ciy dem defi ji tourisme religieux bi du lu ndaw amaana dina jël 60% voyage bi parce que mooy cëslaayu voyage bi bu ñu ne gàmmu cëslaayam mooy fa Cheikh na tëdd nga dem ba foofu donc mooy 60% mais 40% yi day nekk tourisme boo xamante ne tourisme bu utile parce que dina la permettre nga mën a dem defar sa yaram dina la permettre nga dem à la découverte parce que pratiquement bu ñu demee di nga wër Casa région yëpp di nga dem wàcc Casablanca dem Fès dem Marrakech excusez-moi jóge Marrakech dem Rabat jàdd Meknès continuer dem Fès jóge fa bu gàmmu pare wala gàmmuwaat pare ñu may la nooy defaraatee sa yaram ndigeex tour bi nga defaraat sa yaram bi nga dem Ifrane wala xool dëkk ba xool nii différence bi parce que boo xoolee sama photo bi Ifrane laa ko defee mag sama yaay ñu ànda nga jóge Ifrane ñu yóbbu la nga dem defar sa yaram dëgg-dëgg ci biir xamaam yi donc c'est vraiment le tourisme autrement mais aussi le pèlerinage autrement te nee naa la tàmm nañ di tukki du mën a def nañ réew àdduna yëpp mais pratiquement continent yëpp jaar nañ fa te benn bu ci nekk yi soit vacances ngay dem wala nga dem mission donc mën nga apprécier nga xool fan la dëgg bi nekk raison pour laquelle ma ne la ATT beneen dimension la du dimension wu agence ak opérateur tour ki mais beneen dimension la te mënoo kaa expliquer ku ko defagul en fait peut-être da nga koy jox ay bribes rek mais bu ko defee xam ne la nga doon wax peut-être lu ndaw nga ci jot a junj moom découvrir na l'essentiel donc grosso modo loolu la en dehors de ça ñun ñi nga xamante ne ay professionnels du métier lañ gis nañ loo xamante ne daf ñuy neex parce que dañu bëgg ci li ñuy liggéey aviation surtout ci Sénégal nit ñi xam ni am nañ seeni doom ñoo xamante ne li nit ñi yaakaar ne yeneen dëkk kay def wala yeneen réew yi rek la am na fi sama voyage ak ñoom ils m'ont permettre nañ ma mën a waxtaan ak sama mbokk yi ma àndaloon ci li ñuy demee maanaam wan leen yoon bi fi ñuy à commencer par li ñu jël moyen de transport parce que tukki dafa am ñeenti tànk bu njëkk bi dañuy wax transport maanaam li lay yóbbu tànk beneen bi damay wax hébergement la mais boo wàccee fa nga jëm aussi da ngay waxaat transport en dehors de ça nga waxaat hébergement
donc te yooyu benn bu ci nekk mën naa laa faram-fàcceel li ci ATT def parce que ba ñuy dem ñu ngi jël benn Boeing 738 900 la moo mujjee génn ci type catégorie boobu am capacité bu tolloog mën a def juróomi téeméer ci version yu moyen ba juróom benn téeméer du nit ci biir te Air Maroc bi ñu voyagé tamit ci collaboration wu ATT ak ñoom ñu gis ni dañuy tatagal pèlerins yi tatagal leen ñun ñu mën la expliquer parce que bëgg nañ ku dem yóbbaale ba sa doom mën a xam ne biir Sénégal ak njàng fi mu toll tey niveau bi mu toll tey kan rien que pour sa xam-xam war nañu mën a xëcc suñuy rakk que ñu ñëw dugg ci métier boobu ñu wan leen ban façon avion lañ dugg yenn yoon lañ jaar parce que il faut savoir que ni jaww ji li may wax dafa am ay yoon ay tali comme ni suuf si amee ay tali ñu wax leen yoon yi ñu jaar wax leen lan moo tax avion buy yëkkatiku loolu yëpp dañ koy tànn sànq maa ngi wax ay procédure la nekk loolu yëpp dañ koy tànn ban wet lay yëkkatiku parce que buy yëkkatiku il faut mu jàkkaarloo ngelaw li ñu wax leen lan moo waral loolu ak buy yéeg lan moo tax muy tànn ba ne fii laa bëgg yéeg bu boobaa ñun ñi nekk ci métier boobu soit dañ koy wax ne que foofu mën a faa dem parce que am na kenn ku fa nekk te yéen a bokk yoon wala yéen a ngi tese ci benn point sàngam ngeen di tese donc ñu wax leen loolu wax leen tamit condition météo yi naka la mel ci instant boobu ñuy voyager ak ñoom ba ñuy yegg Casa ñuy expliquer ñu wàcc dugg ci oto yi li ma wax sànq dama ne la moyen bi ñuy jël mooy type bi ñu jël déjà ni mu doonee lu nit ñi di seet daal pour dem ci beneen bi mooy ñu wàcc foofu tamit moyen yi ñu jël mu leer la ne am nga ci ko sa nguur mais sa xaalis li nga dugal boo tàmmee tukki dëggantaan nga xam ne liñ la jox ak li nga dugal am na lu xóot lu leen ñu wutale quoi te loolu yëpp pour man ci parce que suñu borom ala kulli al li mu bind yëpp loolu la ci gën a fonk ñoom ATT ñu fonk le loolu donc ci biir transportu Casa bi yoon bi yëpp dañ lay wax lan moo lay xaar boo demee ci diine ji nga sas ne moo lay yóbbu lan moo la fay xaar lan moo waral gàmmu bi kan la ñuy gàmmul bu weesoo kan la ñuy gàmmul fa nga jëm fan lañ lay yóbbu buñ la fa yóbboo ñaata temps nga fay def. ci biir avion bi lay amee. ci biir oto bi bu ñu wàccee xam nga fii jóge naa ci avion bi parce que avion bi tatagal nañu waa avion bi ñoo ñuy tatagal ñoo ñuy dal maintenant ci biir oto bi ba ñu wàccee Casa ñu wax leen expliquer leen parce que kii di nekk ci biir avion bi xam nga dajalow leen yéen rek kese loué avion ñeneen ngeen ko bokkal donc ñuy expliquer leen ba ñu duggee ci car bi war a dem li ñu duggoon balaa ñu ko fàtte ñu duggoon léegi nan la demee niñ ko defee nañu yéegee la nangam lan moo tax ñu jaar ban yoon lañ jaar lan moo tax ñu jël yoon boobu ainsi de suite ba yegg donc loolu ci bus bi nga xamante ne moom la ñu muy nag ay bis yu bakkane parce que société yi gën a mag ci Casablanca la ñuy ñoom jokkool liggéeyandool ñu dugg ñooñu expliquer leen ci ba diine ji weesoo ba pare li leen fi indi ñun ñu mën leen a encore une fois wax ni bu ñu demee bay oññeeku kenn ku mu ci mënta doon koo xamante ne kii am nga xalaat par rapport ak liñ leen expliquer ci avion ak luñ koy defee kii yooyu bu dee sa doom la bu dee sa jarbaat la may nañ leen ñun ñi nga xamante ne ci liggéey ci métier bi lañ nekk bu ñu bëggee ñu ñëw visiter xam nga kooku captiver nga ko mais jox nga ko beneen motivation parce que amaana lu mu xalaatul woon ne am na bu demee dina tettal bu mënulee tettal dina dellu siwaat ci ñun nii ñu mën a tettal doomam jooju donc pour résumer wax la ni la beneen dimension la par rapport à yeneen yu ñu xam ak sunu jaar-jaar yeneen yu ñu gis aussi bëgg xiir nag sunuy am di jàmm sunuy mbokk sunuy xarit pour que ñu jublu ci yoon bi ak ATT mën a
xam ne li ñuy wax ni du lu ñuy wax rek pour publicité wala lu ñuy wax rek pour que nit ñi ñëw bokk parce que ñun ay voyageurs ay clients wu ATT lañu woon ay clients wu ATT duñu ni membre fondateur ou bien ay actionnaire ci biir mais clients wu ATT lañ mais liñ ñu woon doy na ñu dal na suñu xel parce que chaque année man à travers association boobu dinaa leen andi lu mat 10 membres association bi ñu war a mën a tukki ak ñoom donc grosso modo loolu dans un premier temps loolu laa amoon ci li ma léegi comme ni nga ko déggee xam nga da ngay doomu Lebu nga bokk Cap Vert waxuma la Wakaam Ngor Yoff mais Cap Vert nga bokk ma daal di lay bàyyi yow itam ndax xam naa ne boo leen woowee dinañ la wuyu si ma daal di lay bàyyi rek nga may daal di bàyyi nga daal di woo ñi nga xamante ne moom mooy suñu mbokk yi parce que bëgg nañ yu mel ni bëgg nañ ay gàmmuwaat bëgg nañ ay dem aji Màkka et tout lan nga leen di wax ci loolu encore une fois damay sawar ci ñaax leen parce que quand même ku xam Lebu xam que ci bëgg lu baax ak bëgg def teraanga ak bëgg jaamu yàlla bu mat ñu gis ni lii nekk di ATT di def lu leen di gënal la bu tànn jotee rek lu leen di gënal la ñu leen ciy xiir davantage que ñu koy defee ci ATT te ñun bu ma ne ñun man particulièrement damay wax ne toujours ak ATT képp koo xamante ne ki bëgg ngaa waxuma gàmmu rek mais bëgg voyager ak beneen destination boo am leer na ma ne même buñ fa dul dem mën nañ laa teg ci yoon pour nga dem fa donc may woo sama mbokku Lebu yëpp Ngor ba Tubaab Jalaaw région de Cap Vert lii Lebu yi am ak li ñu ci yàlla dénk ci ay mbokk ci ay xamee ci ay am di jàmm ñu woo leen ci bu ñuy tukkeeti nañu jël ATT nañu contacter am ngeen seen mbokk muy Babacar Diagne mu ngi Wakaam mu dugal leen parce que membre fondateur la ci mu wan leen ni ngeen di def ba mën a dugg parce que yombal yiñ la mën a def tam bari na waa ATT gis naa leen ñu yombal nit ñi yombal duñ la ko defloo joni ne la joxe ko léegi tout de suite et maintenant donc yombal yooyu tamit day baax ci ñu bari parce que yemaale nañ ki am ak ki amul ki matalul ak ki matal pour que yombaay boobu mooy tax amaana ki matalul war saa mën a yegg donc daal ñu ngi woo Lebu yëpp pour que bu ñuy dem muy gàmmu ji muy gàmmuwaat ak yeneen destination parce que xaw ma ndax wax ngeen ti mais en connaissance de cause xam naa ni ATT dimension du voyager rek pour gàmmu gi parce que am na yeneen activité yu daxañ ci biir amaana bu gënee yaatu ñoom seen bopp dinañ ci wax ak waa Jama TV encore bu boobaa tamit ñun dañuy sawar ci teetal leen wax leen lan ak lan ñun moo ci sunu wàll ci biir amaana du doon lii yëpp daal donc daal grosso modo di woo au-delà de Lebu gi sax damay génn Lebu gi parce que dama am ay xarit yu dul jeex ay am di jàmm ñëpp moo leen ci ñuy voyager ak ATT Airport Travel Tour mooy ATT mooy abréviation ATT. lan ngay wax Jama TV. kontaan ci yéen parce que kontaan ci Jama TV parce que dañu tollu jamono boo xam ni ci 21e siècle bi communication information bu dëgg bi dafa am solo ñu ngeen ànd équipe boo xam ni ci li ma parce que ñun tam ay psychologue lañ dañuy am lecture parce que nit bu bëggee li muy def jëmbat ci fulla kooku jàppale ko day daal di yomb parce que dafay mel ni da ngay xëcc rek naan nañ dem donc encore une fois di leen ñaan ngeen doole góorgóorlu parce que du yomb parce que lu yomb moom baaxul te monde bi ci boppam fi mu nekk moo compétitif information bëri na comme li ma wax communication bëri na mais dañuy ñaan yàlla Jama TV ci kaw ci kanam ci lu baax mais surtout mu nekk
télé boo xam ne day ñaax ci li ñu moom d'abord te baax ñu gën ñu cee xeer mais may ñu ubbeeku ñu xam li xew feneen ci àdduna bi lu ñu mën a dolli ñun suñu lu baax muy li sunu président poète daan wax enracinement ak ouverture donc ñuy ñaan waa Jamaat TV mën ñu jox boobu enracinement c'est-à-dire nekk dëgëral li ñu moom am ko muy lu baax